للمصطفى نويت ما يجدد سنة الخرائن أحمد Mourchid TV di sud buy topp tànku borom karbatu nawet yi waral maraakiisu noor yi kaala yi ak tuxki njaareem yi ak Mourchid TV xam-xam bu leer ci ni Serigne Touba yeesalaate diine ji woon ak yonent ne yonent la kon nag deretam dagan na mën nañoo xeex ak moom jihaar ak moom rey ko te alalam ku ko lël sañ ko yóbbu mu ne leen ana du leen ko wax ma jaxate kala ne ko moom kat waa Kajoor a wax loolu mu ne ko waa Kajoor kat doyuñu seede ci moom buñ delloo ci téere yi ndax ñoom la ñuy xareel kuy xareel nit mënatoo koo seede mu ne kon nag waa Samba Sadio ko wax mu ne ko waa Samba Sadio it xamuñu ci dara ndax ñoom yëguñu lu xew dañoo gis rek gawar yi jóge leen penku ñi jóge leen sowwu dal di daje di xeex amatul lu mu ca teg mu ne pat xam ngeen nag bis boobu bi loolu amee te nga xam ne ma jaxate kale nee na ko yow sunu doom ji doon nañ la jàngal di la wan yoon léegi yaanu raw yaanu gën a xam yàlla jiitu nga du fa noo ngi topp ci sa gannaaw dal na pat xam ne wax ja dog na foofu sëñ bi dal di jóg dem keroog bis boobu la daal di xam ne nag muy Lat Joor muy ma jaxate kala ku mu ci doon jàpp nga sa njàmbur ci moom te fekk na booba yeneen doomi soxna yi xam ngeen xew-xew ba xewoon ci Mbàkke Bawal ba mu jógee Mbàkke Kajoor ba tax mu gàddi ko foofu dem Daaru Salaam fekk na it booba tubaab yi amaduñ ak moom jote waaye ba tey ñu ngi am ci moom tuuti wóoloo di ko mu dal ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un fekk na boobu murit yi gis nañu lu fees seen xol ci aw meloom ak jëfam ak waxam ak kàttanam ak ngëmam yàlla ak dëddam adduna ak yeete bi mu leen di yee ak li muy def ci seen xol te xamuñu nan la ko ci defee te dara mën koo dindi te comme ko xas ba def ci sa xol gisatoo dara lu dul yàlla ak yonent bi sëñ bi amatoo ci adduna ngees faaleetoo sa mbokk faaleetoo dara lu dul gis lenn rek xool ko teg ci sa bët mu di loolu la ñu di leen génnee di leen dóor ñoom ñi daanu jël lii di taal ay sëb di dugg ca biir di yéeg ci kaw garab ba àgg sa njol xel la jiital seen bopp daanu faxasu jóg waaye buñ leen jàppee di leen mettital nangu seen i kër nangu seen i alal def leen li gën a tiis bu ñu dikkee di ko diis mu ne leen war ngeen rus loolu saxaaba yi ñooy seen i baay def nañ leen lu ëpp loolu nit doomu aadama gëm na yàlla ñu fab si teg ko ci kaw boppam di ko siyee ba mu xar ñaari gaal lii gaal daanu fii bii gaal daanu fii te taxul kenn ci ñoom bàyyi diine da nga nekkoon wala nga wàññi ca dara te ñooñee kat yéene leen donn kon nag du ma déggati kenn koo xam ne kii am na lu muy tawat wala lu muy jàmbat lu mbir tiis na ngeen ko def bànneex loolu le moo doon kon melo saxaaba yi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo doon melo yi gaa ñi nga xam ne tegoon nañ ko bët te gis ko te xam na mu demee ci wóolu yàlla ak bàyyi adduna ak bàyyi lépp jublu ci boromam ba mu dugg seen xol dugg goo xam ne moom na ko ba dara desutu ca waccalu ca dara adduna waccalu ca dara ndey waccalu ca dara bàyyi waccalu ca dara lenn lu dul yàlla ak yonent bi bañ gisee loolu ñu amee melo woowu sax googu ñu saxoon ci melo woowu moo tax ñu doon noon jamono yooyu saxaaba yi nga xam ne ñoo toppoon ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ne kon gannaaw ñooñu ñooy di seeni bàyyi ci diine sëñ bi ne mi ngi leen roy القرآن dafa wax ne محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل suñu borom dafa tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak gaañi àndoon ak moom jaar ci aw yoonam te di ko roy te duñu ko bàyyi mukk mu wane ne seen i mandarga lu fës la ci ñoom kattan bi nga xam ne mooy kattanu ngëm ci seen xol dafa feeñ ci seen i xarkanam ngir bari sujjóot bi ñuy sujjóot di jaamu yàlla yërëmante bi ñu yërëmante ci seen bopp ak wan bi ñu wan gannaaw adduna ak bëgg bi ñu bëgg yàlla mu wane ne mandarga yooyu suñu borom saxal na ko ci tawreet saxal ko ci linjiil saxal ko ci alquran daañu ñu amee woon melo woowu la leen ne ñooñu ñoo di seen i bàyyi ci diine tànk dëggoon ci ngeen war a dëggaat ci ngeen war a jaar ndax suñu borom azza wa jalla bu mu sàccee doomu aadama teg ko ci kaw suuf daf ko boole ñeenti noon yoo xam ne fu ñu toll guddeeg bëccëg ñu ngi xeex ak moom mu di bakkan daf koy xiir ci lu mu bëgg te du ko xiir ci lu koy jëriñ mukk mu di seytaane mi nga xam ne dafa njambu
waxtu woo xamee ne bii def lu baax jot na mu di la ko woyofalal di dugal tàyyeel ci say cër di la jox ay lay yoo xam ne moom nga war a lay ba bañ a def loolu le boo ko bëttee ba jub tàbbi sa jëf ja mu dugal gaawantu ci sa xol boo bañee gaawantu ba sellal jëf ja mu wan la sa bopp ne la yow mi mën jëf ji nag yaa gëm nit ñi nga daal di fonk sa bopp daal di defe ne ndere nga dootoo doon dara mu di bànneex mu di adduna ñooñu di ñeent noonu yi nga xam ne ñoo def doomu aadama ci yoonam mi mu jaaroon jëm ci yàlla ñu dogale ko te feek notu leen ñoom ñëpp ba jaar ci seenum ngàng gi du àgg ci boromam du mucc tax sëñ Tuuba xam le ne jaam bi suñ toll war nay xalaat ëllëgam war nay xalaat ak mujjam ndax nit dana farlu ci ragal yàlla farlu ci liggéey farlu ci jéem a xam li ko yàlla teg di nga def lu mën te du tax mu xam ëllëg lan moo di mujjam ndax gis nañu boroomi cër yu rëy boroomi may yu rëy boroom xam-xam yu bari ñu dem ba kawe ba ñun ñëpp defe ne ñii ñoo féete kaw ñëpp seeni mujj di laa qadarallahu wala sama wal iyaadu billahi di yàq loolu mooy li daloon ku ñuy wax Balaam ibnu Baura mooy li daloon ku ñuy wax Birsiis ndax Sëñ Tuubaa nee na fa'latuhu daqiqatun laysa tara kayfiyatan laha allazi tadabbara yuliju fi layli nahaarahu kama yuliju fi nahaari laylan aslama nee na jëfi suñu borom lu xerañ a xerañ lu sew la loo xam ne lii kenn mënu koo xam day dugal guddi ci biir bëccëg di dugal bëccëg ci biir guddi maanaam ak njëggalam daf koy dugal ci biir bàkkaar di fa bàkkaar di dugal ci biir njëggalam moom jaam bi ba mu koy sàkk kenn fekk ko ci kenn fekkiwu ko kenn dimbaliwu ko te la ko ca soob lay def te moom ëllëg moom tey moo xam li jaam bi nekk ji ëllëg kon nag nit ki war na ragal boromam tey seet wépp yoon woo xam ne yoonu mucc la mu jaar daana ko waxtaane ci kanam tuuti insha allah doomu aadama bi kon sëñ bi nee na war nay dugal ci boppam tolluwaay bu tiis boo xam ne ci kanamam la nekk mu di génn ko roo foofu roo di génn ci doomu aadama tiis na tiis boo xam ne te ay secret nga fi yoo xam ne kenn xamul ko dul suñu borom ndax bët boo xamee ne ñaari baaraami day tànk commencé na sedd ba yaram gi di sedd mu diis gann teqali koo gisu boo xam ne dana taal safara woo xam ne dana weex wextan woo xam ne mënee su ko misaal ndax ñaari cosaana fa daje jëmm ji nga xam ne ban la ci suuf la dëkk waxtu wu dee xewee day dellu ñibbi suuf fi mu dëkkoon roog nga xam ne minal mala illa ca alamul malakut la bokk day dal di gendik moom it jéem a dellu fa mu newoon fa mu jóge woon muy asamaan al mala la ca la jubbi ca la jubbi loolu moo tax doomu aadama bi di bokki bët yi di xool asamaan booba roog gi moo war a ñibbi fa mu dëkkoon jëmm ji itam war a jëm ci suuf moo tax muy diis gann moom la ñuy gas suul ñoom ñaar seenu teqali ko lu mat di xalaat la waxtu woo xam ne roo gi tàmbali na di génn dafa muy génne doomu aadama bi dana fi jaar ci jaar yoo xam ne dana mat fukki junniy jaar waaye yoo xam ne benn bu ci nekk dana yàggee ci moom ne junni at doonte gaawee na ci nit ñi ne gendi ko bët itam foofale mat ne xalaat daan bu ne ba ci kanam daan wax lan la ab sëriñ di def ak lu mu mën waaye war nañu leen a xamal ne loolu la bokk na ci yi nga xam ne ñi fi ñëwoon ñëpp te xett li jaam ñi indi leen leeralal nañu jaam ñi mbóot yooyu ak xew-xew yooyu ngir ñu xam magub suñu borom ak sañ-sañam ak moomam gu mu moom jaam ak li nga xam ne lu ko neex def lu ko soob mu def ci moom te dara di ko ca dikk ndax bu fekkee ne jaam bi nga xalaat loolu di xalaat taxawaayam ci kanamu yàlla tabaraka wa taala nga xam ne mooy almalikul jabbar nga xam ne laa mu àq bari xukmihi lu mu xas ba atte keneen dootu ko seet ala kulli shay'in qadirun lu nekk la man dara tawu ko te ragalul kenn yéemul dara xeebul dara nguuram gi bépp pepp suuf bu nekk fa mu tegu xam na fa mu tegu la fa làq xam na ko xobi garab yeeg nu mu toll ak reen yi ak malaayika yi malaaka mu ci nekk li nekk sa xol ak picc yi ak yeneen njanaaw yi ak ndundat yi lépp bu ci nekk la ko tax a jóg ak fa mu jëm ak na muy mujj ak lam ca namm lépp di lu teew te suñu borom sàkk ay jaam ñoo xam ne jox na leen ay cër yu mag ci loolu le kon bu jaam bi xalaatee taxawaayam ci kanam kooku dana xam ne jaaxle boobu mu jaaxle moo tax mu wuti sëriñ bu mat sëriñ ci kaw loolu la ñuy misaal lan mooy al muridu sadiq daanu ca àgg ndax sëriñ ci boppam dafa am ay charte am ay teggin yoo xam ne daf ko war a matal ngir mu mat sëriñ naka noonu taalibe bi itam am na ay charte
am ay teggin yoo xam ne war na matal charte yi mat teggin yi bu ko defee sëriñ bi nangoo ci biir ak ci bitti ak njëbbalam. yooyu nag yi ci nekk bari gi bari ngir nu mën ko waxtaan wi dana war a yaatu li ci nekk rek moo di ne am nañu ngant loo xam ne daf ñu dab ci fan yii ñu di ak yére bi waxtu boo xamee ne yàggal nañu wax ca kaw rek dal di am ni ak bopp buy metti ñoo ngi ñaan yàlla na suñu borom saafara. amiin yaa rabbal Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu itte woo woon na tërbiyee jaam ñi maanaam dindi lépp lu bon ci ñoom lépp luy waral ak texee di ci ñoom mu dindi ko dugal ci seen xol lépp luy tax a texe moo di sopp yàlla yonent bi ak sopp sëriñ bi mu xam la itam ne képp ku aju ci moom sant na la nga xam lu say farata te jëfe ko mu wax moom ci boppam ne warlu na dana bind ay taalif yoo xam ne farata yooyu yëpp ngi ci ak sunna yi ak defin yi ba dara desul ba nga xam ne li mu bind ku ci yem nga jàng lépp dara du la manqué ci sa zahir dara du la manqué ci sa baatin boo ko jëfee sëñ bi lim fi nekk lépp ba lim fi jógee jàngale ak xamle ak yare la fi nekke woon daf daan bind ci xalimaam di joxe ñuy jàng daf daan tomb ay tomb ngir di yee nit ñi di leen xamloo bon boni jamono ak yàq-yàq ak pexey seytaane di leen ko wattandiko lool daf daan rëdd ay rëdd di ci yeete daf daan joxe ay misaal yu bari di waare dégg ngeen misaal yi mu daan joxe yu bari la daa ngi faral di dégg ñuy wax ne bi nekkee gànnaar bokk na ci misaal yu bari benn ci murid bi murid yi baree di dem bi ñu leen xam ba ñu leen ñu def ñu mbiri lamb yi daan def boobu moo di watu ay pax ak jiri ak ay faaraara yooyu la waaye biñ demee ba sori xam ngeen ni àll gànnaar mel ñu réer fekk na nag sëñ bi mas naa taxan lu matt mu bare jekki ba benn bis jant soog mu dajal ñu ko ca pénc ma ne nañ ko taal biñ ko taalee jëneer ba réy ba fotol di ko seen buñ jël daataan jot gaa ñooñee watu woon wati fee juróom mbër yi ak si gis ba si biñ nuyoo muy ñaari kéemtaan yoo xam ne kéemtaan la bu Sëñ Tuubaa def te it yar jaam ñi ak yee leen rek moo ko ci dugal bu leen laajee ni leen mu yéen na ngeen def ba ñëw ñu ne nun de dañoo nuru woon nag gaa ñu sàggan ñooñu le mu ne na ngeen def nag ba xam béréb bi ñu ne ko nun de safar woowu ñu taaloon moonu jundi mu dal ni leen ndaxam fépp ku réer safara lay jundi fu ñu koy waxee benn lu mel ni wunk dox ca kaw tuj ba ñu defee ne wunk la biñ ko dóoree ba mu daanu dee ñu xool ko nag ki kat si ndax la du wunk mu ne ndaxam lépp loo bëggul ku la jaawale moom bu ko nuru looti nga xam ne yéen leen kon ci ñaar yooyu yëpp loolu moom la yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum képp ku nuru ay nit yaa ñoom a bokk al mar'u ma'a man ahabba loolu lépp sëñ bi def ko daan yeete ngir ne nit bañ a fooye boppam ndax jëmmi doomu aadama lu yàlla diisal la def na ci biiram lu diis lu am solo waxtu bu ko jaaralee fu mu warul a jaar tooñ na yàlla tooñ bu rëy ndax liggéey bu rëy boobu mu liggéey bind jëmm ji mu doon jëmmi rasulullahi sallallahu alayhi wasallam def ca xel def ca xol boo xam ne ndabal xam yàlla la di ndabal leer nit ki walbati ko jëfandikoo ko ci loo xam ne lii seytaane la jëfandikoo ko ci loo xam ne li luy naqari yàlla la tooñ na tooñ bu mag a mag boo xam ne bu ëllëgee dana gis na mu toll ak fa mu toll ci yàlla kon sëñ bañ na kuy nuru ku sàggan bu jógee ci loolu taalibe bi war na xam ne xàqi sëriñam lu diis la ci moom te mënu koo matal mukk mënu koo matal tax sëriñ bi ab taalibe du alal ci moom du alal ab liggéey la ab yen la ab coono la képp koo xam ne jàpp nga ko alal bu keroogee da nga xam ne njuumte la ndax am na charte yoo xam ne képp kum dajewul ci yow boo nangoo addiya lekk ko
bu keroogee te amuloo añ boo fayee ñaqu gor woowu nga lekkoon da nga am tiis woo xam ne da nga rëcc boo xam ne rëcc du ko mën a weesu bu fekkee ne rafet njort la ci dugal wala da nga wayefal mbiri yàlla wala da nga gàtt xel wala da ngay toppandoo ndax bépp jaam boo xam ne dikk na ne la aslamtu nafsi amuloo añam ëllëg yewi woo ko mu seeti feneen nga gàllankoor ko ba yowmal xiyaam amuloo loo ko fayee bu keroogee dana jàpp xàqam ci yow dana jël xàqam ci yow de ndax Sëriñ Tuubaa wane na ci Masaalikul Jinaan sëriñ bu mat sëriñ nan lay mel sëriñ bu mat sëriñ taalibe bi jublu ko ak mu dëdd ko lay male du ko campagne du ko propagande fi mu ko sañ a campagne mooy mu leer ko ne moom rek moo mën a yiwénal mbiram te bu ko fi weesoo du gis feneen fu mu baaxe mukk loolu yërmandeem dana tax mu xëcc ko waaye lu dul loolu du ko woo ngir njëriñal boppam ndax nee na bari na sëriñ boo xam ne boo taggee beneen sëriñ fi moom mu naqari ko lu waay baax boo ko taggee fi moom donte moom xamoon na ku baax la it mu naqari ko waxtu woo xamee ni bi wacc nga ko fa dem wuti feneen mu am naqar nee na nag kooku alkande dal na ko ndax bu fekkoonte ne muccub jaam bi rek ko itteel kon mucc gi na ko amee ci moom na ko amee feneen ñoom lay yemale képp wala yu bari birti xaalihi abad loolu tax Sëñ Tuubaa xam gi mu xamoon lan mooy xeet li jaam ñi ak lan moo leen di musal ak ci war a jëm ci yàlla lan moo koy àggale ci yàlla ni mu daan tërbiyaa daf daan bu ne jàkk nit xam ci xolam lan moo di ràggam bu fekkee ne dafa rëy lan mooy dindi rëy gi bu fekkee ne dafa tàyyeel lu koy lanay dindi tàyyeel gi bu fekkee ne dafa bëgg adduna ana lana koy dindi bu fekkee ne itam dafa bëgg daraja lu koy dindi ba ràggi xol yi jeex moo tax mu daan xiifloo ñii di leen marloo daan taral seeni jëf di yedd ak di ñaax képp koo xam ne gis na ci xol ci sa xol lu ko waral للمصطفى نويت ما يجدد سنة الخرائن أحمد Mourchid TV di sud buy topp tànku borom karbatu nawet yi waral maraakiisu noor yi kaala yi ak tuxki njaareem yi ak Mourchid TV xam-xam bu leer ci ni Serigne Touba yeesalaate diine ji